nee na yonent bi waxaat ne kañaan gi ngeen doon waxtaane dabba ilaykum daa'ul umami qablakum mi ngi yukkat jëm si ci yéen feebar yi daloon xeetu njëkk yi feebar boobu mooy lan mu ne alxasadu wal baxda kañaan ak bañante te loolu musiba fa la yam ndax wuy de moom alxaaliqatu mooy wat sa diine ba mu set wecc ni nel fondrom alxaaliqatu xaaliq laa xaaliqatu shaari mu ne waxuma liy wat kawar de watu diine laa wax day wat mooy li sëñ Suleymaan doon wax day lekk si yiwam jax tàkk wat na la nel bu set wecc mu ne walladi nafsu muhammadin bi yadi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi wàcc buur bi nga xam ne bakkanu yonent bi mi ngi ci loxoom la tadxulul jannata xatta tuuminu du ngeen dugg ajjana mukk lu ngeen gëm waleen tuuminu xatta taxaaboo du ngeen gëm mukk fi soppantewu leen kon nag gëm nekkul ci wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek su dee dëgg dangay dal di bëggante bu fekkee baat bi yéen a ko bokk war ngeen bëggante su fekkee nag du dëgg mooy indi ngeen wax baat bi ba noppi leneen am ci mu ne ndax duma leen solo loo xam ne su ngeen ko defee bëggante mooy ngeen tasaare yiw seen diggante limaam Ahmad moo ko solo léegi nag moo tax nuyoo kenn dootu ko def déedéet mu bëri duñu asalaamaaleykum ñu bëri buñ ko waxee xamuñu baat bi lu muy firi lu bëri buñ ko waxee gëmuñu ko duñ ko doxal buñ ne la asalaamaaleykum ñu ngi yor paaka pour rey la boobu xam nga